waaw danaa kontaan lool ci tontu laaj boobu ahamiyatul mawlid muy importance yi gàmmu mbir la moo xam ne dafay laal ngëm yàlla maanaam gàmmu dafa bokk ci màndargay ngëm yàlla gu yokk ci nit xam nga suñu borom wax na ci alquran li yazdaadu imaanan maa imaanihim loolu moo wone ne ngëm yàlla dana yokku danay wàññeeku ci ngër bi gën a wér ci ngëri ahli sunna waaye ngëm yàlla yazdaadu bi ziyaadati l acmaali saalihaati wa yanqusu bi nuqsaaniha nit jëfam ju baax bu yokkoo loolu tegtale na ngëm yàlla am yokku na jëfam ju baax bu wàññikoo muy def lu bon lu bari tegtale na ngëm yàlla am wàññiko moo tax képp ku bëgg a natt ndax ngëm yàlla ma ngi dolliku rek na seet jëfam ju baax bu dollikoo rek tegtale na ngëm yàlla am dolliku léegi nag boo gisee ma ne gàmm dafay tegtale dolliku ngëm yàlla ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ci saxiix al buxaari laa yuminu ahadukum xata akuna ahaba ilayhi ila axiri al xadis kenn ci yéen du gëm yàlla ngëm gu wér du gëm yàlla ngëm gu mat lu dul ne man sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ko gënal ndeyam ak baayam gënal ko ay doomam gënal ko nit ñëpp sayduna omar ne ko ñoo ñëpp yaa ma leen gënal ba mu des sama bopp mu ne ko omar doo gëm feeg du maa la gënal sa bopp kon sopp yonent bi dafay tegtalee matuk ngëm yàlla gàmmu nag tegtalewul dara lu dul feeñal ngëneelal yàlla lu dul feeñal ngëm yàlla feeñal mbëggeelug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax ci alquran qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi bi dalika fal yafraxu dalika xayrum mimma yajmaun sayidna abdullah ibnu abbas firee na laaya boobu mu ne fadlullahi mooy al ilmu mu ne waaye rahmatullahi mooy sayduna muhammad qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi ngëneelal yàlla li fadlullah mooy xam-xam bi yàlla di jox ñi gëm yàlla dégg nga yërmande yàlla li mooy yonent bi te yàlla nee na nañu bég ci ngëneelal yàlla ak yërmande yàlla kon yàlla digal na ñuy bég ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi mbég moomu ñuy bég ci yonent bi nag moom mooy gàmmu ndax gàmmu nekk lu dul dégg nga di kontaan ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di kontaan ci xéewal gi la yàlla may yow jullit bi nga bokk ci xeetam xéewal gi la yàlla may nga gëm ko ak moom ci boppam li ko yàlla may ci ay ngëneel ak i mujizaat ak jikko yu rafet nga di ci kontaan di ko nettali lii de mooy gàmm kon laaya boobu ci alquran rek jox nañu importance yi gàmm importance yi gàmm beneen laaya mooy ci suratu yusuf sun borom di wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaai rusul maa nuthabitu bihi fuaadak mbooleem li ma lay solool yow yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci solo yi yonentu yi jiitu woon la tàmbalee ci maam Adama abul bashar di wàcc si ba ci Seydina Isa ibnu Maryam lu mot ñaar fukki yonentu ak juróom yàlla tudd na seen ay tur ci Qur'an nassan ak ñoo xam ne dafa indi seen qissa te tuddul seen tur mu ne ko nettali yooyu ma lay nettali jaar-jaari yonentu yi la jiitu woon man yàlla dama koo def ngir lan nu sabbitu bihi fuaadak ma ciy dëgëral sa xol bi maana ma ci yokk sa ngëm yàlla di ci yokk sa yaqiin yow yonentu bi ba nga gën a mën a muñ xam ne fi nga jaar fi la yonentu yi jiitu woon jaaroon nga xam ne yaa nekk ci dëgg ñi ànd ak yow itam ñu mën laa roy mën a roy xeet yooyu le xam ne
nubuwa daal ak suxbatu nii la ma sa mel yonentu yi nii lañ daan mel sahaaba yi àndoon ak ñoom nii lañ daan mel loolu moo waral ma lay nettali seeni jaar-jaar bu dee nag sayduna muhammad mi nga xam ne mooy alkaamilul mukammili mooy ki mat di matalaate kaamilun fi nafsihi wa mukammilun li gayrihi yonentu bi dafa mat ci boppam mais ku ko jege mu matal la ba nga mat yonentu boobu moo mat sëkk teewut xissa yiñ koy xissaal jaar-jaar yonentu yi jiitu woon di ko yokk ngëm di dëgëral xolam ci yàlla waaw kon ñun ñi nga xam ne ñun mahallu naqs lañ mahallu nisyaani lañ bërëbu manqué lañ bërëbu fàtte lañ bërëbu mooy yàlla lañ ngir ne doomu aadama daif doomu aadama dafa néew doole cheytaane nekk dégg nga saay-saay di ko yàqal kon ñun ñoo gën a soxla ku ñuy xissaal xissa yonentu yàlla muhammad mi gën ci yonentu yi bu boobaa xissa yooyee danañu jural dégg nga sabaatul fuaad sunu xol dana mën a sax ci ngëm yàlla sax ci bëgg yàlla sawaraat ci jaamu yàlla gën a bëggaat yonentu bi gën a topp sunnaam gën a roy ay jikkoom waaw njëriñal gàmmu sax dogguma la ci waaye cheikhul islam maulana alhaaj ibrahim Niass ka gayrihi min man taqaddam min al ulama wax nañu ngëneeli gàmm lu yàlla di may jaam bi ci bu màggalee mawlid wax na ne salli ala man xadar mawlidahu mahma dhukir yakunu mithla man sabar fi yawmi badril mursili maanaa képp koo xam ne màggal nga juddub yonentu yàlla muhammad yàlla dina la may ci ab yool lu tolloog ku teewoon xare badar te xare badar yonentu wax na ne inna allah ittala ala ahli badrin fa qaala lahum i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum yàlla yër na képp ku teewoon xare badar ne ko defal lu la neex man yàlla jéggal naa la bi maanaa kon yoolu ñëw ci gàmmu ak màggal juddug yonentu bi ngir yàlla dinañ ci ñëw màggal ko niñ la ko sante nga bañ cee boole benn caaxaan bañ cee boole benn folklore bañ ko def événement fo wala événement caaxaan wala événement noos mais nga def ko événement jaamu yàlla tuubal yàlla delluwaat ci sunna si yonentu bi di julli ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng alquran di jël sa alal di ko ci def ngir yàlla di dem di ziyaare jaam yu baax yi ngir jëmmi yàlla di toog ci jotaayu xam-xam jotaayu tudd yàlla bu dee loolu nga ci def ci mawlid dégg nga la nga cay jële mooy yàlla jéggal la say bàkkaar ba nga set loolu mooy maanaam yoolu ahlu badr mu tegaat ci ne man azzam salli ala man azzam mawlidahu xaqan xurim massu jahimin mudutarim bi fadli rabbin mujzili maanaa ku màggal juddug yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam li la yàlla di fee mooy lan mooy sa yaram dana xaraam safara dëgg la ndax bu la yàlla jéggalee say bàkkaar lii tàpp nit dem safara mooy ay bàkkaaram say bàkkaar bu setee ci yow wecc yàlla dana la jéggal te kon boo màggalee juddug yonentu bi nga jëlee ci njéggal kon loolu mooy yàlla dana la may njot ci safara bu ñetteel bi di ci dépensé wu jóge fu sori dem jël sa alal def ko hadiya ci sëriñ bi wala nga jël sa alal def ko ay ñam jox ko jullit ñi ñëw gane si la wala nga génn sa kër dalal leen dégg nga wala daal loo ci participer rek ci xeeti participation yu nit di def mu ne wa kullu man jaada bi shay képp ku joxe dara rek na doon dara rek shay li mawlidil muxtaari te nag ngir màggale ko juddu ki ñu tànn muy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam karamatan li xayri xay nga terale ko ci gën ci képp ku mës a dund ci kaw suuf te mooy yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa innahu kaman wali maanaa yow yàlla dana la may yoolu waliyu yàlla woo xam ne dund na ba faatu yàlla gërëm ko yool ba mu koy bindal ci dundam googu boo joxee dara ngir màggal juddu yonent bi yàlla dana la bindal yool bu tol noonu dara jooju nag na nekk sax benn tàngal mais def ko rek mu sell ngir yàlla na nekk sax benn téeméeri dërëm nga joxe ko ngir yàlla moo xam kii zikkar la nga yëkkati mu tagg yonent mu neex la nga ñëw jox ko
moo xam da ngaa ñëw ci sa sëriñ bi yëkkati hadiya jox ko nu mu toll moo xam nag da nga jë tegg togg say ñam moo xam yaa ngi am yool bu toll te loolu defe naa ne waruñ cee sori ndax dikk na ci saxiixil Buxaari yi ne Abu Lahab mi yàlla yaxal ci Qur'an ne sa yasla naaran zaata lahab moom ci boppam altine bu jot ca guddi ga ak bëccëg ba yàlla sun borom dana ko oyofalal mbugalam ci safara mu nekk ci jàmm diirub guddi altine ak bésu altine ngir lan dafa bégoon dong ci juddug yonentu yàlla Muhammad te booba sax dafa bég ci moom te xamu ko dafa bég ci moom te gëmu ko waaye li taxoon mu bég mooy mbiri mbokk rek aatifiya la Abdullah ñoo bokk bàyyi moom soxnaam am ñaari ëmb ba am ñaari weer génn àdduna fekk Seydina Muhammad moo nekk ci biiru waajuram ba mu génnee àdduna dégg nga lu xew ñoom ñëpp ñuy ñeewante Abdullah ndax fukki at ak juróom-ñett la am génn àdduna soxnaam am ñaari weer doomam am ñaari weer ci biiru soxnaam mu génn àdduna ñuy jooy Abdullah ci gàttu fanam di xaar li ne ci biiru soxna si lu muy doon yàlla génne ko mu doon góor doom jaamam bu ñuy wax Suwaybatu ñëw fekku ci pencum Quraysh ne ko soxna Aminatu kat soxna sa mbokk ma Abdullah mucc na yàlla may na ko doom ju góor mu kontaan ci ne Abdullah mi faatu woon am nañ luñ ko mën a xoole muy doom ju góor mu ne ko yow mi ma wax loolu kontaan naa ba goreel naa la kontaan googu mu kontaanoon ba goreel jaamam bi suñ boroom ci la koy oyofalal mbugal altine bu jot waaw léegi moo tax mu ne xaafis Shamsuddin mu ne iza kaana hada kafirun jaa dammuhu wa tabbat yadahu fi ljahimi muxallada ata annahu fi yowmi lisnayni daiman yuxafafu anhu lissururi bi ahmada fama zannu bilabdi allazi daama umrahu bi ahmada masruran wa mata muwahida importance yi bokk na ci importance yi maanaa xam jàng siira yonent bi ndax gàmmu loolu lañ koy dañ fay nettali siiraam te boo xamee jaar-jaar yonent bi di nga ko roy kon gàmmu occasion la événement la pour delloo siwaat sa bopp ci jaar-jaar yonent bi te loolu sunnaam mooy sunnaam gàmmu bokk na ci importance am occasion la pour ziyaarante ci yàlla nga dem ziyaara ji sa ay sëriñ ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ nit yàlla yu baax lañ nga dem ziyaara ji leen muy occasion la pour ay mbokk yu gëjoon a gisee bàyyi ko fenn fu nekk di daje te yàlla rek tax ñu daje te ñooñu bokk nañ ci ñi yonent bi wax ne dañ leen sampal ay minbari leer pencum yàlla bu nit ñi tiitee duñu tiit ajma'un min nawazi al qabail yajtami'una ala dhikrillahi wa yadhkuruna loolu waaw li nga xam ne loolu la sunu maam a cheikh Seydi El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu daf ci wax benn bayt bu am solo ci mawlid alaa azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu alaa dama ne azimu màggal leen yéen jullit ñi laylal wiladati guddig juddug yonentu yàlla Muhammad xisbatan ngeen sàkku ci payug yàlla ixtisaaban maanaa xisbatan ixtisaaban ngeen sàkku ci rek payug yàlla na màggal leen juddug yonentu yàlla Muhammad ngir jëmmi yàlla kese mais bu mu doon ngir puuka réew ngir wane ne man maa gën a sànce ngir wane ne man maa gën a duuf nag ngir wane ne maa gën a bëri mbooloo ngir wane ne man maa gën a bëri xam-xam dégg nga yooyu yëpp bu lenn tax nga def mawlid na nga ko def rek xisbatan ngir jëmmi yàlla ak ngir bëgg yonent bi ak ngir fonk ko ak ngir feeñal ngëneelam ci bés bi nga xam ne ci la ko yàlla feeñaloon ci àdduna ida lam yakun naxwa alxaram bu fekkente ne nag màggal yonentu boobu ngeen di màggal yonentu bi jëmul ci lu araam udulu kon baax na kon ñu xam ne bu fekkente ne nag màggalug yonentu boobu màggalug juddug yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam yow au lieu que
guddi googu nga def ko occasion dégg nga tuub ci nga del occasion ñaan ci yàlla zikar ci màng ci jotaay yi yiw dem ziyaare bërëb yoo war a ziyaare kilifa yi nga war a ziyaar dégg nga def li nga war a def defoo loolu ba noppi nag dégg nga def ko rek xawaare bu boobaa xamal ne màggaayu bërëb mooy tax jaamu yàlla di màgg mais na jaamu yàlla ga di màggi noonu la mooy yàlla ga di màggi màggaayu jamono dana taxit jaamu yàlla màgg mais dana tax mooy yàlla màgg jamono comme weeru koor jaamu ci yàlla dañ koy ful mais boo ci mooy yàlla dañ koy ful bërëb ni ki màkka bërëb ba dafa foor ba lu fa nit jaamu yàlla dañ koy ful mais bu fa nit mooy yàlla dañ koy ful léegi nag fu mel ni tey pays bii di madinatu cheikh al islam alhaaji ibrahim Niass di Medina Baye nga xam ne ussisa ala taqwa min allah pàkk la boo xam ne boroom daf ko sos ci ragal yàlla nekk fi di jaamu yàlla di digle di def imtisaalul ma'muraat wajtinaabul manhiyaat di def li yàlla digle di bàyyi lim tere ci zahir ak ci baatin teg tànkam ci alquran teg ko ci sunna nekk taalibe bi cheikh Sidi Ahmed Atidjani boo xam ne lépp lu cheikh Ahmed Atidjani sàkku woon ci kuy ab taalibe matal na ko mu dund ci loolu ba génn àdduna yar ci njabootam digle na nañ ci jaar ba mu fi jógee jëmmam ju tedd ji ñu denc ko ci suuf soosu mu def fi néegu yàlla boo xam ne sirru bu rëy nga ca biir dégg nga bërëb yi nga xam ne doon na fi jaar di fi dund di fi nokki mbóot yu rëy des fa ak barke bu rëy kon bërëb bi nekk na bërëb bu barke màgg boo xam ne danañ fi ful jaamu yàlla du yem mukk ak beneen bërëb bu dul moom